ak ki nga xam ni ñëpp xam nañ ko mu doon taalibi Cheikh bu mag ñu gën ko xam ci rafet ji ko nuyu nañ. ñoo ngi lay fay frère di la ziar bu baax a baax di ziar mbokk internautes yi aussi Sénégal 24 ñoom tam ñu ngi leen di bëggee bu baax macha allah. mi ngi noonu ngay def liggéey bu am solo ci TikTok bi macha allah ba ngay fi nga tellu wante aussi am benn polémique boo xam ni jàlloon na fi muy diggante Tijaan yi ak Murit yi moment boobu noonu noo ko dund. ndeysaan dundeewuñ ko nenn nag xam nga yooyu yëpp ay mbégte la ndax nit yi yamuñu ku nekk moom ak fi xelam toll ku nekk aussi ak fa mu déggee ku nekk aussi fi nga déggee nga mën a waxee mais booy wax fexeel ba na nga rafetal sa wax ndax àdduna dafa tëradi man li ma xaw a metti tuuti rek mooy nit yi da ci am ñoo xamante ne dañoo foo da ngay gis ku taxaw ci internet wax la fa keteme su ngeen dajee moo lay kottu man dama la bëgg rafet ji ko dama def nangam ak nangam dama xam ne loolu daray àdduna jaru ko kon nanu rafetal rek ndax ñu mënta bàyyante dañuy ànd voilà te kenn ku ci nekk ci ñoom mënuñoo fexe ba bàyyiloo ma li may def ndax man wóor na ma ni defuma lu bon nanu fexee rafetal sama digganteeg ñoom rek ndax nag dafa am loo xamante ne bu ci nit nekkee di góorgóorlu di def kéemtalaay kàttanam pour rafetal yow tam war ngaa mën a góorgóorlu ba jàppale ko ca loolu lu baax dañ cay encouragé nit mais kenn du ko wax naan ko ay ni nga defee du noonu ak du nangam ak nangam ndax nag wax ji ki ko déggee fu ñaaw rek la ñaawee mais fu rafet la nu ko waxee ñun fi nu ko waxee mooy yonent yàlla Muhammad a gën lu yàlla bind xam nga fooy jëlee image bi mooy maanaam ci dégg-dégg bi nga ci am mooy mbir mi du football kon soo déggee yonent bi il est maanaam moo nekk moo supérieur lu yàlla bind moom il est le mondial tamit ça il faut le dire ñu waxante ko voilà ndax lu yàlla bind moom moo ci gën kon ñun foofa la nu waxee rek nanu ko amee dégg-dégg boobu mais teguñu ko ci ay football nangam ak nangam non non ndax football ku nekk xam na ni dafa xaraam tifaaxaan kon waxee wuñu ko foofu mais pour bëgg nit ñi dégg la moo tax des fois nga waxee nenn ni mais ñi nga xam ne dañ leen di gis ñuy taf photo Touba di taf tamit ay photo Tivaouane. noo xam nga ñii réew kenn mënu leen a teree réew ñii yaru aussi ñu ngi am yar ba nëgëni si yar nit da koy judduwaale xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan na wax ne gone ci biiru waajuram la ñu koy éduquer maanaam yar ci sa biiru yaay lay tàmbalee ñun sunu waajur yi dañ ñoo yar ci seeni biir kon mënuñoo génn di mel neneen lu dul am yar te isam dañoo bokk foo nga xamante ne lu dul yar ak baax warul ci loolu la ñu judd ci lan ñu nampatal loolu la ñu xam te ci loolu la ñu fas yéenee dee aussi voilà mais ki amul yar nag moom xam nga def naa ci benn vidéo ni nag ok maa ngi doog a comprendre li tax ñenn ñi mer mooy jaxasekat yi ndax xam nga jël photo Touba nga teg ni championnat yi jeex na dindi photo Touba jël Tivaouane nga teg waa Touba photo Touba jumaay Touba Serigne Touba da ko moom yàlla moo tax ñu defar ko néegu yàlla la jumaay Tivaouane Cheikh Seydil Hadji Malick da ko moom néegu yàlla la kon dafa am loo xamante ni nit yi koy def ñooy ñaawal mais personnellement rafet ji ko xamul lu ñaaw te du ko wax kon nañu ci am dégg-dégg boobu noonu rek képp koo nga xamante ni peut-être xam nga lu tax ñu di ci wax mooy bari na ci gàmmu gi ay site internet yoo xamante ni dañoo ñëw seet si ñu te nag nit tamit bu déplacé woo ñëw ci yow pour wax ak yow yàlla dafa def yéen ñu daje fii mais Dakar Buzz ak ñeneen ñëw nañu sama kër fa ma dal seet si ma pour waxtaan ak man moo tax mbir mi ci gàmmu gi la maanaam nga war a waxee ak nit ñi nag peut-être ñu comprendre rek mu daal di jeex nga nekk ci leneen ñu comprendre ko noonu mais du ëccee wax ji ndax amuñu sax nag boobu jot voilà ñun li nu war mooy ñu nekk ci li nu war a nekk tegu ci yoonu siraatal mustaxim ba ku nu gis doonu xeeb. nga doon ko baax doon royukaay doon aussi ki nga xam ne boo waxee ñëpp dégg la tey jii nii 2 ans ñu toog ko gàmmu daanaka amul woon tey jii nii noo ko doon dundee. waaw xam nga ñun gàmmu nañ nag ñun ndax man njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha la man Moustarchidaat la voilà ñun gàmmu nanu mais tamit dafa am loo xamante ni su amee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko def te ku nekk xam na ni mbas mi dafa gaawoon ci wàllante loolu moom moo tax ñu ne gàmm gi nanu ko arrêté ba loola noona dañ voilà yàlla def na ni feebar bi jeex na ci jàmm ak salaam retrouvaille bi amaat na ndax ñun ñëpp a namonte woon Moustarchid yi namoon nañu namoon nañu comme zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick namoon nañu jamiya bi tamit comme tey ku mel ne jamiya Kébémer Amar Samb mu nekk président bi xam nga yooyu yëpp namoon nañ ko macha allah kon nag ak cant la segam yàlla def na ni ñun ñëpp ñëwaat nañu mbas mi yàlla na fi jóge yàlla bu mbas mi amati ci barki alxuraan yàlla bu leneen loo xamante ne day gàllankoor yu mel nii ba moom tam bañ a am mais gàmmu daal li ñu ci mën a wax mooy ku nekk foo toog da nga ko faa mën a defee waaw ndax nag juddik Seydina Muhammad la nuy sallallahu alayhi wa sallam moom la nuy màggal kon fu waay toog rek war koo mën a def. sëñ Hadji Malick lan la defal. est-ce que dama def li buuse defoon bari naa ah oui waaw dafa am noo xamante ni soo ko melee fa nga bokk la
dafa am noo xamante ni soo ko meree ca kala yar la gis nga Serigne Moustapha Sy de yàlla daf koo defal loo nga xamante ni day éduquer ay njabootam te duñu tegante bët ndax ci course bii ngay dajee ak ñoom heure ñibbi jot ku nekk dem ñibbi mais yàlla seede na ko ak yonent bi foo xoolee njabootu Seydil Mouhamadul Moustapha da nga koy xàmme kon nag Cheikh Seydil Hadji Malick loolu la nampataleeg njabootam ba tey mu am sët boo nga xamante ni loolu la nampatal ak njabootam kon macha allah rabbi ci yar lanu teg ci dal ci xam suñu bopp ci set ci bëgg suñu bopp nangoo jaamu yàlla respecté suñuy wayjur te xam ñun ñooy kan xam nga loolu bu dajee ci doomu aadama mënoo bon nag ndaw buy jaamu yàlla bonoo ndaw bu respecté wayjuram bonul ndaw bu setee bëgg boppam bonul te taalibe